du jël malak lu ma gis man ci faal ba dëgg dëgg wëy ay waxam ci baaya ma neex faale bu ci keneen ci maa ngi ñaan ci yàlla mu def faalu bay jëmam jëm wér maa ngi ñaan ci yàlla mu def faalu bay jëmam jëm wér maa ngi ñaan ci yàlla mu def faalu bay jëmam jëm wér maa ngi ñaan ci yàlla mu def faalu bay jëmam jëm wér maa ngi ñaan ci yàlla mu def faalu bay jëmam jëm wér te guddal fanam mu yor barke bay ba leen maani te guddal fanam mu yor barke bay ba leen maani te guddal fanam mu yor barke bay na leen aami te guddal fanam mu yor barke bay na leen aami jàngale ba ci koom fóode yi yabuñu ko fi tey jàngale ba ci koom fóode yi yabuñu ko fi tey jàngale ba ci koom fóode yi yabuñu ko fi tey jàngale ba ci koom fóode yi yabuñu ko fi tey jàngale ba ci koom fóode yi yabuñu ko fi tey sari haat hak tabi tey def ko nan nan haat hak tabi tey def ko nan nan Sarihat haqiqati tey def ko nande nande la Sarihat haqiqati tey def ko nande nande la ku gëlëm baxe ka ci faar yow sa réer ga jeex na saye ku gëlëm baxe ka ci faar yow sa réer ga jeex na saye ku gëlëm baxe ka ci faar yow sa réer ga jeex na saye am tundi ba jumli ku réer ama faar ya saye yow si ray dëkkam ba ca Ndar ñëw na fii andaa ya siru yow si ray dëkkam ba ca Ndar ñëw na fii indaale siru yow si ray dëkkam ba ca Ndar ñëw na fii indaale siru yow si ray dëkkam ba ca Ndar ñëw na fii indaale siru siru bam yore ku ca jodam daara doo ko nekkati yow siru bam yore ku ca jodam daara doo ko nekkati yow siru bam yore ku ca jodam daara doo ko nekkati yow siru bam yore ku ca jodam daara doo ko nekkati yow aya tax nga sopp ma yow aya tax nga sopp ma yow aya tax nga sopp ma yow aya tax nga sopp la man aya tax nga sopp ma yow aya tax nga sopp la man Ahmad Ndaw wayal Ahmad Fani dangi dal bay bi Ahmad Ndaw wayal Ahmad Fani dangi dal bay bi Sayyidina Muhammadin